Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ginnaaw bu ñu leen nuyoo noo ngi leen di ziar. Seen mbokkum taalibe la Cheikh Abdou Lo Général. ñu ngi nuyu mboolem ñuy dégg suñu kàddu. tey dañoo dellusiwaat rek ngir waxtaane kenn ci mag ñi toppoon Serigne Touba mu Serigne Mahmoud Dia. ñu am yéeney leeral lenn ci ay jaar-jaaram moo xam am njàngam la ba ci ni mu demee ci Serigne Touba. moom Serigne Mahmoud Dia waaye juróom bu góor mi ngi tudd Serigne Balla Dia, waaye juróom bu jigéen mi ngi tudd Soxna Saasum Jóob. mu gane jamono ci atum 1864 foofee ca nja dëkk boo xamante ni maamam moo ko sanc. moom Serigne Mahmoud Dia nag ñu ngi ko gënoon a miine ci Serigne Mamour Saasum Dia radiyallahu anhu. dañuy tàmbale rek ci wàllu am njàngum alxuraanam ak xam-xamam. moom nag bi mu matee dal baayam Serigne Balla Dia ñu gën koo xamee ci Serigne Balla Fatma radiyallahu taala anhu moo ko dalal alxuraanul karim, waaye it téye na ko ab diir ci la ko dal di yóbbu ci ñaari nijaayam yi kenn ku ci nekk jaar na ci moom ci njàng. muy Serigne Kokki Mayib Guèye dëkk fee ca Badar Guèye ak Serigne Kokki Mayib Jóob dëkk ca Kokki. kon diggante ñaari dëkk yooyu ci ñaari nijaayam yooyu yu sell yooyu fa la jàngi alxuraan ci jàngin wu rafet. bi mu mokkalee alxuraan wax nañu ni beqi na ba àggale bind kaamil, daal di soobuwaat nag ngir gën a settantal njàngum alxuraanam, ngir gën a settantal alxuraan ji. daa sa soowoon bis bu set mu jukki robo boobu nag ni mu ko daan teree da daan wékk njugub ci garab gundaa wooyee garabu xewar. wékk njugub nag mooy kem ni njugub di def ci kaw garab. jël sa ñaari tànk bi wékk ko ci benn car bàyyi sa jëm mu wàcc ci suuf. moom nag noonee la daa def di tari ab robo bis bu set. da daan dem ci garabu xewar googu wékk ñaari tànkam ca kaw car ba bàyyi jëmmam ma wàcc suuf mu ngi tari robo bis bu ne. mu def ko ba kaamil bi jeex. mujj na ñu daa wax garab googee garabu Mamour Dia ngir nekk ga mu fa daan nekk ci waxtu bu nekk ci bis bu set foofee la daan nekk di def loolu. bu ñu diggee ci wàllum njàngum xam-xamam nag wax nañu ni bi mu noppee ci alxuraan ji daal di sóobuwaat ci jàng xam-xam kem ni ko doomi soxna yi daa defee. nijaayam jooju di Serigne Kokki Mayib moo ko dalal xam-xam mu am fa ab diir bu yàgg. wax nañu ni ku amoonum xel la te gaawoon a dégg lool. ab diir nag la def ci nijaayam jooju jóge fa jëm ca yeneeni barab, maanaam laxas dem ci yeneeni barab yi jàngukaayu xam-xam. bokk na ci barab yooyee fa ñuy wax Cumbuleen. yàgg na fa lool am fa ab diir di sàkku xam-xam ànd ak itte ju rëy lool sax, ndax ak bëggam xam-xam kawe woon na lool ba ñëpp xamoon ko ci moom. xam ngeen ni dëkk boobu ñuy wax Cumbuleen jamono yooyu barabu sàkku xam-xam la woon. jaar na it fa yeneeni barab muy barab yu ñu xamoon te ràññee leen lool ci xam-xam jaral ko lu ne. mënoon a gëstu bu baax. bi mu jekkee ba noppi ba géeju lool ci mboolem fànn yu bare boole ak xariñ lool ak yeewute gu yaatu ba moo waral
ba mu dajalee mboolem fànni xam-xam yu bari la daal di dem ci Sëriñ Moor Jaxate moom Xaadima Jaxate Kala. foofa la mujje mu di ko saytuwaatal njàngum xam-xam, maanaam di ko gëstu. moom ak sëñ Moor Jaxate moom sëñ Moor Saasum Jaxate ñoom ñaar ñoo bokk waajur wu jigéen, muy soxna Saasum Jóob ñoo bokk benn waajur wu jigéen. ba mu fa jógee la delluwaat foofee mu jóge woon di kër nijaayam muy Badar Géy, daal di fa sanc ñaari daara yu mag, benn bi mu ciy jàngale alquraanu karim, benn bi mu ciy jàngale xam-xam, nga xam koy jàng alquraan bu dikkee dañ koy yóbbu ca daara alquraan ja. ñi nga xamante ni dañuy gëstu wàllu xam-xam bu dikkee dem ci daara xam-xam, ñaari daara la woon yu bokkut. mujj mboolem dëkk ya ko wër yëpp di ñëw di sàkkoo xam seen diine ci waxtu wu ne. mu mujj ràññeeku lool fa gox ya, aw turam siiw lool ci xam-xam, boole ca oyof lool, nekk benn keno ci lislaam, di yar, di jàngale, di jàng ak di yar mboolem téere ya, maanaam di jàngale mboolem téere yëpp ak mboolem fànni xam-xam yu wuute doon na ko jàngale foofee ca Badar. dundam gépp ci loolu rek la ko def, muy nekkal diine ci kaw suuf kemtalaayu kàttanam. ci loolu la nekk ba bi mu gisanteeg sëriñ bi ak la ca xew, xëy na dinañu ci ñëw incha allah. xam-xam bu bari moo taxoon ñu daa ko tëkkale ak sëriñ Moodu Jaw Paxa. Moodu Jaw Paxa ku ne xam na ko ci xam-xam. wax nañu ni ba ñu gisantee mboolem baxaru ya way nañ ci, maanaam mboolem baxaru yëpp ñoom ñaar way nañ ci. am na ci aw bayit woo xam ni sëriñ Moodu Jaw Paxa dafa wax wenn xaaj, maanaam xaaj bu njëkk bi sëriñ Mamour Ja daal di ko tontu fa saase waneen xaaj wa, beneen xaaj ba ca topp mooy xaaj bu mujj ba. lii mooy bayit wa. sëriñ Moodu Jaw Paxa dafa wax ni yawma muraadiya kaw ni axsaran naasi. sëriñ Mahmoud tontu ko ni ko bal mubrikan yawma rabbin naasi bin naasi. nga gis ni bi ko sëriñ Moodu Jaw Paxa waxee xab bu njëkk wi da ko daal di tontu ca saase, ngir jëkkum jëkk woon woy ay jëkkum jëkk woon langu arab. am na ay jamono fa mu daa toog di jàngale am na ñu fa daa jaar di dem, maanaam fi mu daan toog di jàngale am na ñu fa daan jaar di ko romb di dem. mu laajte nit ñi ana fan lañu jëm, xanaa du xam-xam lañuy wuti. daldi ni man Mamour Ja ku ma fiy romb di jàll di sàkku ji xam-xam jëm fa neen. nga xam ne loolu maam daa demoon ba toll ci xam-xam foo xamante ni kii maan la woon. fekk na sax ñooñee daa ko romb dañu daa dikk ci sëriñ bi, maanaam ci sëriñ bi lañ daan dem di fa aw di dem ci sëriñ bi, fekk moom booba xamul ni ñooñu fa la ñu jëm, ndaxte moom it booba jébbaloogu ci sëriñ Tuubaa. xam-xam bu bari xam naa rek moo taxoon mu daa waxee noonu. ba mu jébbaloo sax sëriñ bi daana ko wax ni Mamour Ja dégg naa ko jàng nga. mu tontu ko daldi ni ko koo jàngalul jàngul. sëriñ Tuubaa daana ko wax loolu, daana ko wax ni Mamour Ja dégg naa ko jàng nga, mu tontu sëriñ bi ni ko koo jàngalul jàngul. sëriñ bi ni ko dama gis xarafi yaasin yi di daw ci sa dënn bi. macha allah. loolu sëriñ Tuubaa tontuwaat ni ko dama gis xarafi yaasin yi di daw ci sa dënn bi. wax nañu ni téere xam-xam ya yëpp ci ak gileem la ko saf. bi mu jébbalu ci sëriñ Tuubaa téere xam-xam yëpp ci ak gileem la ko saf andil ko sëriñ bi, nga xam ni bëggatul dara lu dul sëriñ bi rek. bu ñu tolloo ci buntu jébbalu ba danañu ca ñëw incha allah gën koo yaatal. daana wax ni suñu boole woon mboolem téere yi lakk leen ba ñu jeex mën naa leen a bindaat ba ñu àgg te duma ko xool. loolu lépp géeju woon moo waral muy wax loolu. jàngal nañu bari tamit
ci wàllu xam-xam lu baree bari jàngal na leen, waaye defal nañu bari, yar nañu bari ñoo xamante ni ñoom ñëpp dañoo mujj doon ay borom jamono. ku ñu wax sëriñ Cheikh Anta Dia di doomam wax na ni mas naa siyaare ji sëriñ Saalif Mbàkke radiyallahu anhu moom sëriñ bi. nee na bi mu nuyoo moom ba noppi sëriñ Saalif dani ko sa baay sëriñ Mamour Dia lu bari ci loxa moo ma ko jàngal. sëriñ Saalif nag daan nekkoon ci sëriñ Mor Saasum Jaxate doon fa jàng xam-xam. jamono yooyu la fa sëriñ Mamour Dia demoon. bu fa demee sëriñ Mor Saasum daa jël sëriñ Saalif féetale ko sëriñ Mamour bu ko jàngal. jamono boobu nag daa fekk sëriñ Saalif di jàngal loxa moo tax bi mu gisee bi fa sëriñ Cheikh Anta mi demee sëriñ Saalif wax ko loolu. moom nag fànn yu bari jëkk woon na ko, waaye xam-xam bu njëkk mag ñii dañ daa géeju lool ci fànn gii, ñii féete ca fànn ga ca des, maanaam kenn ku nekk wet ga nga gënoon a wattu. nga xam ne yow booy jàng nga xam ne ki nga xamante ni mooy sàkku xam-xam da ngay dem ci kii jël la mu yor jóge fa demaat ci keneen def noonu ba dajale lu bari. sëriñ Mamour Dia ca lam gënoon a fés bokk na ca xam làkku xarab. dafa jëkkoon làkku xarab lool, maîtriser ko tamit bu baax. waaye it bokk na ci luxa, xam-xamu luxa bokk na ci xam-xam yi mu jëkkoon lool. bokk na ci balaaxa moom tam jëkkoon na ko. bokk na ci sarfu, bokk na ci xilmu sariha. moom nag daana way, te xeeti xam-xam yi ma tudd mënta ñàkk ci ku bëgg a way. xëy na itam loolu moo taxoon mu fés ca lool, waaye xëy na mu peegoon yeneen yu bokkut ak yi sax. waaye kenn ku nekk rek daa am fooy gën a fés, waaye moom ci xeeti xam-xam yi gën fésoon na ci lool. bi mu jébbaloo ci sëriñ bi nag moom loolu daa gën a fés lool, ndax daana bind ci sëriñ bi lu bari di ko def ay bayit ci xarab ak wolof. daana bind itam lu bari di ko jëmale ci seexi ñi nga xam ni ñoo bokkoon keppaaru ku baax ki. daana bind itam ci njabootuk sëriñ bi, maanaam doomi sëriñ bi daana bind ci ñoom di leen woy di leen tàgg. wax nañu ni xasida yi mu def toll na ci ab diiwaan bu mag. sëriñ Abdou Lahad Mbacke ci ay jamonoom dajale woon na ko ba mu bari, mu am ku ko joxoon ngir mu bind ko, ngir bu daa amoon yéene mool ko ñu tasaare ko. waaye kañu ko joxoon dafa far génn àdduna, maanaam yàggul dara jotu koo bind, wala boog yàggul dara mu génn àdduna ba loola mujjee noona, kenn gisatu ko. am na nag yu ci njaboot gi joto yor ba bindoon ko sax mool ko tasaare ko. moom nag ku mënoon a way la, mën nga koo jox lenn lu mel ni gura, mas naa bëgg gura daat ci way aw bayit. def na ko ay yoon wala lu mel ni mu ñëw ci yow wala nga dikk fi moom mu daal di tàmbali di jureeku di sottiku di woy ay bayit, di la woy ay bayit wala mu koy yooyu da ko daan def lu baree bari. am na bis mu toog ba mu yàgg fekk booba mi nga toog ci biir mbooloo moo bëgg gura, xelam nekk ci gura, mu daal di wax aw bayit ngir di sàkku gura. dafa wax ni tuuba liman qad ataana yawmatan bula ataaka rabbi mataban kaana maqbula. xam day wax ni texe ñeel na ki nga xamante ni indil na ma gura ci bis bi, maanaam texe ñeel na maanaam di ko ñaanal. am na it bis ba mu duggee ci jàkk ji ba génn gisul ay dàllam, ka ko jëloon ba mu ñëwee da ko daal di sadd aw bayit ni ko alimta anna dhalika ni'ali laysa bi milkika fahim maqaali. nga ni ko yaa gën a xam ne dàll yi moomoo ko. dundam gépp ci jàngale xam-xam ak alquran ak di yar ci la nekkoon, waaye li xam-xam bi di bari ba mu gisee ak sëriñ bi dafa jël téere yépp
def ko ci ay gaal sëf ko ci ak gileem ba mu dis gan jébbal ko sëriñ bi. kon moom wan na ko ni la mu doon wër gis na ko, ndax téere yëpp la jël sëf ko ci ay def ko ci ay gaal sëf ko ci ak gileem jox ko sëriñ Tuubaa. la cay firnde mooy ba mu defee noonu sëriñ bi dani ko Mahmoud Ja, ana nooy demee ci xare joxe say ngànnaay. loolu ko sëriñ Tuubaa Mahmoud Ja, ana nooy demee ci xare joxe say ngànnaay. sëriñ Mamour ni ko xare bi xar nga ko te daan nga mbër yëpp. daa di koy waxaat ni ko su ma dee wër ab dëkk ba gis ko duma sàkkooti xam waneen yoon wu may génne wu ma fay génne. su ma dee wër ab dëkk ba gis ko dootuma sàkkoo xam waneen yoon wu ma fay génne. loolu wan na ni sëriñ bi rek wan na ko ni yow laa doon wër te gis naa la. kon mag ñi ñoom foofu la nekkoon ci pas-pas ci digg ak sëriñ Tuubaa. luñ mën a xam ak lu mën a doon rek buñ toogee ci kanamu sëriñ Tuubaa duñ nangoo xam dara, duñ nangoo it doon dara. kooku mooy sëriñ Mahmoud Ja, ñu gënoon koo xam ci sëriñ Mamour Ja. kon xam naa dañuy taxawandi foofu ba yeneen jëmmi jamono ñu dikk jàll ci leneen. yal na sama borom dolli nu ko fayal ci barkeb sëriñ Tuubaa xasaayid di ñaanal xalifam bi fi nekk tey di sëriñ Habibu Ja. yal na sama borom dolli aw fanam yokk ak wéram defal ko doole zahir ak baatin ba mu yeggale ak sagoom ak mboolem njabootuk sëriñ Mahmoud Ja gépp bàyyiwuñ ci kenn. seen mbokkum taalibe Cheikh Abdoul Wa Général. wa salaamun minallahi alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. jërë ngeen jëf.